jërë ngeen jëf yéen ñi safoo les talibé Sonko TV dal leen ak jàmm mu mel ni rek niki ci suba ba léegi nag ñu doon xaarandi installation assemblée nationale mu mel ni rek jamono ji assemblée ba daal nay door na ko sénégalais yi doon xaaree mu mel ni rek noonee rek lañ ko daal di gisee mu di rek installation bu mucc ayib waaye itam ñu gis député doon voté rek ka nga xam ne rek mooy nekk président ba finalement président bi daal nañ koy xam loolee lépp nag ak yeneen des na ca dikk lu yàggul dara jamono ji nag kon gis nañ député yi ñoom ñi le Pastef nag am lu toll ci 135 député yoo xam ne rek ñoo ko teewal ca diwaan boobee mu nekk nag loo xam ne askanu Sénégal ñu ci bëri ña ngi koy daal di rafetlu mu di rek député yi nga xam ne installation bi nga xam ne amal nañ ko waaye itam xar kanam yi nga xam ne gis nañ ko tey jii mu di ay nit yoo xam ne yu am xam-xam la waaye itam yu seen xam-xam màcc ca mbir ma jamono ji nag Sénégal yi di rafet njort ci ñoom bu baax a baax ci seen taxawaay waaye itam ci seen pas-pas bi nga xam ne nemmeeku nañ ko ci seen kanam yooyee tey jii mu di rek pencum ndaw yi réew ma nga xam ne rek fa la ñuy voté loi waaye itam rek lépp loo xam ne gouvernement bi daf ci bëgg daal di décider ngir liggéey réew mi loolu lépp rek mu mel ni des na ko voté foofee ci assemblée mu mel ni daal assemblée bii ñu gis daal doy na xel waaye itam dal na xel bu baax a baax mu mel ni rek lañ cee war lépp daal ñoo ngi ko cay commencé nemmeeku ci kanam nes na dikkaatal li yéen ci yeneen